waaye ñooñu nga xam ne yàlla da leen a natt ñu amee xel mu wéradi am ay lobby yoo xam ne seen yitte yépp mooy dooleel góor jigéen ñoom ñoo recruter ñooñu di leen exploiter ñu am feebaru xel ñu jël ñooñu exposé leen di leen wutee ay téléspectateur ak di leen wutee am koom donte ñi ngi leen ciy sédd waaye ñi ngi ciy gañe ñoom it looloo tax ñuy exploiter ñooñu ak seen bind loolu ku ragal yàlla du ko def dara weddiwul ne ëllëg mën nañoo mel ni ñooñu dara weddiwul ne ñoom ñi jël ñooñu nga xam ne seeni xel neexul malformation la ñu am ñu di leen teg ci plateau yi di leen reetaanloo di leen yëjji di leen café di ci wut ay téléspectateur di ci wut koppar dara weddiwul ne ñoom balaa yàgg dinañ mel ni ñooñu kenn du reetaan doomu aadama ci ni ko yàlla bindee te ñoom léegi ñooñu la ñuy jël di leen exploiter ak lobby yi nga xam ne dooleel góor jigéen ñu di leen solal di leen defal ay habillement wu góor jigéen comme nit ñi xam ne ni ñii wéruñu ñooñu kenn du leen wax dara ñoom ñuy jàllale seeni message ci ñooñu di leen solloo colu góor jigéen di leen waxloo ay waxu góor jigéen pour message bi gën a jàll ba nit ñi tàmm ko ba bu ëllëgee bu ko keneen defee day fekk miis nañ ko bu yàgg du nekk benn problème ñoom nii la ñuy exploiter ñii nga xam ne wéruñu loolu nag seen famille yi ñooy premier reste ci aar seeni njaboot yi nga xam ne yàlla nattoo na leen xel am ay nit yu am fële benn projet boo xam ne projet bu bon la projet maçonnique la projet góor jigéen la di exploiter seeni njaboot yoo xam ne ay handicap lañu ci wàllu xel ay handicap lañu ci wàllu cër ñu di leen financer xaalis pour di jàllale seeni message ñi ngi alak seeni njaboot même bu dee ñi ngi leen di defaral seen àddina ñoom it seen kaf yépp ba mu jeex luy néewal bàkkaar rek la ñuy wax loo xam ne day wane ne bàkkaar amul solo ñoom ñu wan nit ñi ne leen ku bëgg am nii ngay def koppar gënu cay jëlee lu mu leen di jëriñ bàkkaar ya mu leen di jural ku xam na mu toll ka ca gën a feebar nee na moom nit ñi dañ koy topp naan ko bàyyil waxi dof mu ne nan lay def ba bàyyi ko aw ma néeg bu mu tëdd sama néeg dafa mel ni douche ndax salte aw ma lu ma lekk aw ma lu ma naan ñu nekk famille bu ndóol kenn du ma jege mënuma am sax jigéen bu may génnal ci mbedd mi ma commencé wax waxu dof sama néeg léegi boo duggee dañ ko climatiser am naa oto di gagné ay millions xale yi jigéen yi lu ëpp fukk ak juróom ak ma topp takkuma ci kenn te ñëpp laay tëddee ñu ne ma bàyyil waxu dof du ma ko def déjà kooku gis nga combat bi mu porté mooy wane ne li muy def aayul te ci la sa àddina di defaroo ñaata jeune la mën a influencer kenn xamul nu mu toll ñu may leen ay espace ci télévision yi ñuy yàq ndaw ñi te yëguñ na ñu ngi yàq ndaw ñi di yàq pas-pas yi di néewal bakkaar di doyadal ay nit ba nga xam ne dafa mel ni kon ndekente njaaloo du dara parce que am naa fukki jigéen ak juróom yoo xam ne takkuma ci kenn te léegi ñëpp laay tëdde maa ngi fo ni ñëpp di foowee te lépp ci waxi dof-dof loo rek laa ko amee moo tax duma ko bàyyi mooy ñooñu ñi ngi banaliser bakkaar ñi ngi banaliser njaaloo ñi ngi banaliser lépp luy jom ak ngor ak téye sa bopp te dara taxul lu dul koppar gi ciy génne parce que am na ñu ciy woote ne gis nañ seen bopp di maye seeni xaalis di maye seeni téléphone di maye seeni lu nekk loolu nag li muy tegtale mooy buddeeku gi ñu buddeeku ci yàlla seytaane capté ñu boole ñoom ñu mel nii ñu nuy fowe lii rek mooy résultat bi ku nanguwul dellu ci yàlla yàlla bàyyi laak seytaane boole laak ñu doyee di ñu mel nii ma déglu ko benn vidéo mu ne man waxuma ak nit ñi man ku ñëw ci sama jataay sax yaa ma tooñ man bàyyi ma yi laay waxal man waxuma ak nit ñi bàyyi ma yi laay waxal sama yoon newul ci nit ñi taluma leen mais kon ñi koy seetaan lan lañu ulaa'ika kal an'aami bal humul adallu man waxuma ak nit ñi bàyyi ma yi laay waxal am ñu koy déglu jël seen xaalis ak seeni alal di ko jox ne ko ñun gis nañ suñu bopp ci yow parce que yaa tax suñuy stress di dañ te moom nee na bàyyi ma yi lay waxal te yàlla nee na ci alquran nit dina nekk bàyyi ma nee na nit ñi dinañu dem ba soppiku bàyyi ma ba yàgg mu ne nit ñi dinañu dem sax ba yées bàyyi ma te yére ya soppikuwul bind ba soppikuwul waaye melokaan ba jikko yi lépp léegi bàyyi ma la da nga ko doon te doo ko yëg loolu la Cheikh Umar waxoon ñu ne yonent bi de xeetam yàlla xéewale na leen bu njëkk boo masaana def bàkkaar ñu soppi la golo mbaa ñu soppi la mbaam xuux boo ci tegee ab diir rek génn àddina
ah waaye ñun nag du ñu dal mu ne waaye bi ñu dalee yées mooy du seppi jëmm ji waaye jikko ji lay soppi kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko arrêté parce que dafay dooleel ak ngóor jigéen